asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy tey suñu vidéo dañoo ñëwaat ci lu am solo mu nekk benn question boo xamante ni ñu bari dañu koy laaj mooy naka ngay organiser say journée ak tamit yan application moom ngay jëfandikoo ngir nga mën a nekk koo xam da ngay productif maanaam li ngay liggéey day gën a gaaw te day gën a jaar yoon. di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi daal koy partager tey nag dañoo ñëw ci ñeenti application yoo xamante ni yaakaar nañ ni ñoom ñoo yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a baax ci lu jëm ci productivité. di leen defaat beneen vidéo boo xam ne dañ koy def justement pour yi nga xamante ni dañuy jël ay notes maanaam application yoo xamante ni prise de note lañ ko tuddee maanaam jël ay notes ci sa jolosu maanaam ci sa téléphone. léegi application yooyu ban mooy si njëkk moom mooy Microsoft To Do lan moo tax. Microsoft To Do application la boo xamante ni Microsoft ni ñoo ko defar pour nga utiliser ko da ngay connecté wu ak sa compte Microsoft te day synchroniser ak produit Microsoft yëpp maanaam li Microsoft defar yëpp mën nga ci am accès bu nekkee da ngay utiliser Microsoft To Do. da lay permettre nga mën a organiser sa journée maanaam sa bés ñu mu gën a yembe. boobu tamit li tax ma koy recommander ñu bëri dañuy utiliser Microsoft mais bu nekkee doo ko utiliser mën nga dem ci bi ci topp. bi topp moom mooy Todoist mu nekk application boo xamante ni siiw na lool ñu koy jëfandikoo bari na mu nekk application bu simple bu neex a utiliser boo xamante ni itam dalay rappeler di la fàttali li nga war a def bu nekkee defoo ko mooy Todoist. benn bi topp moom mooy Anydo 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 mu nekk benn application bu simple bu neex a utiliser boobu li ci gën a neex moom mooy day synchroniser ak say calendrier yi nga am bu nekkee da nga am yenn calendrier yenn ndaje yenn rendez-vous yoo am mën nga ko synchroniser ak application boobu noonu. Anydo tamit nekk na application boo xamante ni bu nekkee da nga ko jënd bu nekkee partie payante bi nga jënd mooy am na yeneen affaire yoo xam ne dañ la ko si yokkal mbir yu bëree bëri nga mën a def ay couleurs yu bëri waaye li ngay fay dafa xaw a jafe tuuti maanaam njëg gi dafa xaw a yëkkati ko dafa xaw a cher. benn bi stop moom mooy TickTick voilà lan moo tax moom mujjee application bi bokk na ci application bi moom mujjee testé presque une semaine laa ko testé mais man fu mu toll nii moom laay jëfandikoo mooy sama favori moom mooy bi ma gën a neex la moo tax boobu dañ ko day synchroniser maanaam day lëkkaloo ak sa téléphone yëpp maanaam bu nekkee da nga am yor ordinateur yor iPhone yor Android application boobu day mën a synchroniser ak sa téléphone yooyu yëpp. beneen bi stop moom day mën a jëfandikoo sa calendrier nga mën a jëfandikoo sa calendrier Google wala calendrier bi nga xamante ni moom moo nekk ci sa jolosu. ma koy wax ñëpp di ko recommander yëpp mu nekk application bu muy utiliser te version payante laa jënd maanaam dama fay mais ay côté 15000 laa ko jënde mais jar na ko lool parce que abonnement par an la année bi ngay fay 15000 mais application bu ngeen ko testé rek mën ngeen testé version gratuite bi moo ngeen xool waaye yaakaar naa ni ñu bëri ci yéen dinañ dem daal koy jënd neex na lool. laaj bés moom mooy lan ban application ngay jëfandikoo ci application yi wala bu nekkee da nga am application boo xamante ni da lay aider ci productivité wala to-do list nga mën ko partager ak mbokk yi ñu ngi lay wax nga partager ci commentaire yi di leen sant di leen gërëm di leen jox dig daje beneen yoon incha allah merci.